ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi suivre chaîne bi di Xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. tey dañuy revenir ba tey ci l'affaire Adji Sarr ak coowal ADN yi ngeen di digg fan yi yëpp maanaam jël deretu jàmbur ak yu ni mel ngir naan dañuy testé caytu ni yàlla moo ñaale bindam comparé kook leneen. muy mbir moo xam ni ñun personnellement mosuñ ci bëgg attardé wu ndax dañoo gis ni faux débat la. déjà di ko évoqué ci dossier bii nga xam ni daanaka lépp leer na dafa mel ni dañuy jéem a insulter notre intelligence di fooy suñu xel yi. déjà ñun gàcc bu rëy la ñu am ba ñu gisee ci ay émissions yu mag a mag am ñuy woowee seen bopp ay intellectuel di insister ci mbiru test ADN bëgg a gëmloo yenn ci sénégalais yi xamul que test ADN boobee moo mën a tax mbir yi leer ci dossier bii. ñuy wax foofu ne loolu c'est faux amul ay tappale ki manipulation la d'ailleurs bokk na ci li tax ñu gën a def vidéo bii ngir leeral. mbiru test ADN yi ngeen di dégg débat bu comploteur yi tëgg la ab dëgg sërëx la en complicité ak seeni médias de propagande. bu ngeen amee tuuti seetlu Ousmane Sonko dafa dem jàkkaarloog Maham Diallo jox ko toutes les preuves ak personnalité yi laal ci dossier bi ba ci rapport bi gendarmerie defoon daaw ci càkkuteefu général Jean-Baptiste Tine te rapport boobee dëggal ni lii complot d'état bu rëy rëy la. mais lan la média de propagande yi xëy wax du ñëpp nag ndax am na ay médias yu crédible Sénégal waaye noonee itam la amee médias yoo xam ni palais moo leen di financé di leen dicter seen ligne éditoriale lu ñuy bind ak lu ñu warte bind. léegi au lieu que yenn ci médias yi xëy ne dang à la une complot d'état bii nga xam ne ay ponkalum jëmm ñoo doon fooy la république bàyyi bakkani bakkan des ci déedéet waxuñ ci loolu dañ ko ignorer. journaux palais bi dañoo ànd déggoo ci benn une muy Sonko dafa bañ a def test ADN. dañ leen di rek jox exemple ñeenti journaux yoo xam ni ñoo gën a actif jamono ji ci wàllu propagande tey ñaan ngeen bàyyi leen xel. benn bi mooy Les Échos bu Cheikh Oumar Ndaw complot état yëpp la ko tàmbali ci dossier Imam Ndaw ba tey bokk nañ ci ñuy gagné marché manipulation yi lëndëmal askan wi. ñaareel bi mooy lii quotidien bu El Hadj Ndiaye. ñetteel bi muy journal La Tribune bu Bougane. ñeenteel bi di journal L'Observateur bu Youssou Ndour. ñoom bañ na ko ba yemun ci lii waaye le lendemain dañoo xëyaat di défendre autorité yi làkku ci complot bi. voyous yi nekk ci état bi ñu ne waruñu di leen joxoñ baaraamu tuuma ndax dafay nasaxal république bi. lu tax nag journal surtout format papier yi doon lu garaaw mooy moom lañuy revue de presse te revue de presse benn genre journalistique la boo xam ni moo gën a accessible ci Sénégalais yëpp neex a déglu mais malheureusement du xuutal yëf yi ba kiy déglu xam ni mu demee. donc Sénégalais yi amul jotu wëri xibaar yu baax ci internet wala dem lire ay investigation mbaa déglu ay débat wala chronique pour xam li xew dëggantaan. ñoom bu ñu déglu revue de presse rek rawatina xibaar biñ naan fang ci kanam te duñ ko leeral bu ñu amul une analyse critique di càmbar loolee mën naa jaxase seen xel yi. te bu ngeen seetloo journaux palais bi surtout ci dossier Adji Sarr bii effet bii la ñuy recherché la ñuy wër lëndëmal xel yi. parce que bu ñu xëyee ne Ousmane Sonko dafa lànk bañ a def test ADN kiy déglu te xamul luy test ADN surtout buñ ko gëmloo ni test boobee dong mu mën a tax yëfi leer lool ko loolee amul. kiy déglu te xamul daf naan kon waaje kat li tax muy bañ a def test ADN bii dafa am lu muy nëbb mbir yi am na lees waxul. moo tax ñu bëgg cee ñëw indi ci ay leeral wane également que ci dossier bii nii test ADN amu fi place. faux débat la bu palais bi organisé en complice ak seeni médias de propagande. fan lañu teg loolee ci la ñuy ñëw détail par détail dooree ko ci fi yëfi tàmbalee. li ñu war njëkk a dut baaraam ci dossier bii te li ñu seetlu mooy raar na gaay di ko leeral souvent mooy Adji Sarr dafa nax
dafa wax lu dul dëgg ñi ko yónni woon bés biñ koy jëlsi di ko yóbbu hôpital ngir wutal ko certificat médical ba pare yóbbu ko mu porter plainte bés boobu Adji Sarr waxu leen dëgg ndax li jiitu jour boobu noonu waajal nañ ko préparé ko pour mu dem ñu tëddee ko maanaam lii moo doy waar ci dossier bi te waroon tax ñu classé ko depuis daaw Sénégal yëpp am jàmm ndax caaxaani kese la musul am ci àdduna ku ñuy violé koo xam ni moom mooy lijjanti di sàkku nuñ koy siifee ay Mamour Diallo Sidi Ahmed Mbaye Dior Diagne ak maître Gabi Sow wër ko di ko conseiller pour que Adji Sarr préparé wu ci kañ nan ak ban anam lañ koy tëddee bañ na ko ba bi complot bi di door bi Sidi Ahmed Mbaye di proposer Adji Sarr deal bi naan ko comme que Ousmane Sonko seen institut lay maase woo benn waay waajooje di Mamour Diallo noppi na ngir teg ci taabal bi ay millions ba pare ñu yóbbu lañ ko tukki ngir rek nga tuumaal Ousmane Sonko moomee wàllum viol période boobu noonu benn audio Adji Sarr fuité woon na muy wax ci proposition biñ ko defal ak lim ciy ragal. C'est bon, xalaat naa ci affaire yi et je suis prête en fait mais j'aurais préféré toog ak yow ak kooku ñu waxtaan tout ça kon ko instant bi nag nekkoo fi xaw ma nu muy demee mais bëgguma jël benn risque di envoyer vocal et tout ça mais loolu. mais Ameth xam man la laa gis mu gën a yomba di jënt numéro Ousmane Sonko. ñàkk temps laa soxla mais le reste man maa bëggul ay ma génn ci ay journal wala yeneen ak yeneen wóor na ma ne su amee sama photo dina génn comme photo gel bi nu mu génnee yooyu laa bëggul léegi yow xoolal rek la ma la wax nii. Ameth man damay xalaat ñi ma xam ñu nekk ci état bi yëpp gis nga loolu su xasee ba jàll kenn dootu la ñemee comprendre nga ñëpp dinañ naan ni gel bi nii gel bi naa man yooyu lay xalaat yooyu lay sóoraale billaay. waa kon may ma jël sama temps dégg donc mbir yi amul lamlaamee ni lu ñu tëgg la lu ñu waajal la rax ci dolli ay fani fan yu rëbb Ousmane Sonko biir Sweet Beauté ci complicité wu général Moussa Fall ma fa yónnee woon élément ngir bu Ousmane Sonko yegsee rek Adji Sarr tapas ko yuuxu ñu jàppee ko ci biir institut bi yóbbu kaso su ko defee du am temps wu expliquer l'opinion kenn itam du ko mën a layal ndax dañ naan lan la fa doon wut lii moo ne woon plan bi moo tax fan ngay xamee ni affaire bii mbiru yàlla dëgg da cee rax jamono gi ñu doon rëbb Ousmane Sonko yépp jour yooyu dëggu fa tànkam dafa raar ba ndaw sëñ ne dañ ko violé muy Adji Sarr mooy dem ci boroom këru patronam di ko laaj kañ la Ousmane Sonko di ñëw kiñ ne dañ ko violé mooy wër yàkkamte gis ki mu wax ni moo koy tooñ di ko yàqataan. Adji Sarr bu mu maasee Ousmane Sonko ba léegi booba sama jëkkër moo nekk ci kër gi ak sama doom bu jigéen ak sama jànk ak beneen fii ba bu mu ko maasee ba léegi Adji Sarr amul jàmm sama jëkkër ñëw na benn jour fekk ma ci hôpital bi dama indil añ ne ma waa Ndeye Khady ma ne ko naam mu ne ma man de jombi naa ma ne ko mu ne man Adji daf may laaj Sonko rek chaque jour mu ne ma Sonko moom kañ lay ñëw ma ne ko waaw ma ne ko loolu moom kéemaane na di mais sama xel mos a xalaat lii si àdduna parce que pour man amul fi tëb. lii moo tax jour bi Ousmane Sonko di ñëw Sweet Beauté pour une séance de massage loolu dafa bett Adji Sarr du lu mu gëmoon waajalu ko woon te itam jàppoon na ni bi mooy sànni tàccoom pour matal mission bi ci la daw woo téléphone comploteur yi ko yónni woon ne leen waa ji ñëw na. jour boobu Sonko bi mu doon ñëw fii la ma fekk si biir kër gi. fekk maa ngi si biir néeg bi. ma toog mu sonné bi mu sonné xale bu jigéen bu tijji Adji moo tijji bi mu tijjee. mu dugg mu nekk wax xale bu jigéen Sonko moo ñëw ma woo fi naa man ko Sonko de ñëw na mu ne xaar ma woo Adji. mu woo Adji fekk Adji muy jox ko mënu kaa jot. bi mu wootee annonce bi benn xale bu jigéen jël ko mu ne ko ana Adji mu ne Adji mu ngi ci ruq bi di wuy téléphone. mu ne waa Adji nu muy dugalee client bi Sonko si biir cabine bi di dem ci ginnaaw di wuy téléphone dama xool lu muy def moom mu dem ci ginnaaw mu fekk Adji muy wax naan waa ñëw na nangam xam am na. léegi diggante bi gars yi di taal seen 4x4 di daw di ñëw Sonko maase wu na ba ñibbi fii nag Adji Sarr dafa wax lu dul dëgg ñi ko yónni woon gëmloo leen ni li ngeen ma santoon muy cokkaas Ousmane Sonko ba sëkk ak moom am naa ko alors que dara xewul loolu du suñuy kàddu
rapport médical baa ko wax daan ci ñëw parce que bu ñu taxawee tuuti ci personnalité Adji Sarr xamul lu géej gi riir xamul nu yoon di fonctionner xamul luy procédure pénale maanaam ci complot bi dañu juum ci casting bi actrice bi ñu tànn aayul li mu xam bariwul donc moom jàppoon na ni buñ ko yóbbee mu porter plainte rek mission mat na dañ ko jox ay millions génne ko réew mi mu mën a vie de luxe bi mu yàgg rêvé mais malheureusement xamul woon ni viol surtout moom viol bi bind ci plainte am muy dañ ma tëddee loolee ab gynécologue moo koy attesté ci kayit te ñun gëm nañ ni bu gaa yi xamoon ñi ko yóbboon jour boobu hôpital pour ñu defal ko certificat médical bu ñu xamoon ne Adji Sarr waxu leen dëgg jour boobu sekkul ak dara Sonko ni kon duñu wóolu ab gynécologue wala boog seen beneen tappalekat dañuy jël mu defal leen faux rapport mais Adji Sarr moo leen woon téléphone ne leen kaay leen am naa li ngeen bëggoon gars yi jàpp confiance ànd ak moom te wóolu ko dem ak moom hôpital Grand Yoff docteur Alfousseyni Gaye seetantal bind ci rapport am ne ndaw si ci waxtu yu mujj yi sekkul ak benn góor rax ci dolli ba mu ñàkkee ndawam yàgg na daldi lem rapport bi ba mu jekk dugal ci enveloppe tëj ba tey ñoom comploteurs yi jël si woon Adji Sarr xamuñu lan moo nekk ci rapport médical bi nga xam ni ndeke dafa setal wecc Ousmane Sonko ci lañ gaawantu dem porter plainte te xamuñu woon ne Adji Sarr waxu leen dëgg daf leen nax la preuve moom Adji Sarr bi mu demee gendarmerie ñu déglu ko mu nekk fa di wax waxi dof enquêteurs yi dem ba xam ne kii dafay tappale Adji Sarr dafa wàññeeku ànd ak Sidi Ahmed Mbaye di laaj ndax du ci am problème. Adji Sarr bu ma commandant bi boolee ak moom ne ma demal déglu ko xam nga lan la ma njëkkee wax mu ne ma tonton est-ce que lii du ma créer problème ma ne ko lu tax ngay poser loolu mu ne lii est-ce que sama patron dina ko yëg donc vous vous imaginez nit di porter plainte di la laaj est-ce que patronam dina ko yëg est-ce que vous pensez que nit ku conscient dina wax loolu. Ensuite au cours des auditions bu ñu commencé auditionner ba pare mais dans toute son audition lu mu wax rek day bëgg a génn di bëgg a laaj ma ne ko fii nag bu ñu commencé dañuy dem ba pare. Adji Sarr génn après quand j'ai fini avec Adji Sarr il fallait maintenant entendre un de ses amis Sidi Mbaye aussi il a eu peur parce que le capitaine a posé des questions rigoureuses mu génn quelque capitaine ju génn bàyyi ñu foofu parce que dañ ko woowoon sur une autre affaire léegi Mbaye aussi quand il a fini il a signé le PV il revient vers moi il me dit est-ce que duma si am problème yàlla moo dama est-ce que duñu si am problème ma ne ko bu fekkee ne li ngeen di wax am na mais y a pas de souci ma ne ko ici les gens sont impartiaux. donc ngeen gis ne Adji Sarr ci boppam ba mu demee ba xam ni mbir yaa ngi commencé sérieux te mu wóor na ko ni moom waxul dëgg dafa jàppoon ne kasoom xaj na ci dañ ko ciy tëj maanaam bu ñu bàyyi woon ñoom capitaine Touré wóyal seeni enquête comme que waa gouvernement bi nee nañ affaire bi affaire privée la ñoom gouvernement bi buñ ci génnee woon seen loxo depuis le début ni kon dil bi kalaate na yàgg na ñu situer les responsabilités ki ñu tuumaal muy Ousmane Sonko buy baale ngir yàlla mu baale ñu tourner la page coow du jib bal du tàkk bakkan du rot mais Macky Sall moo dugg ci dossier bi nag ngooy ci mel ni ku gis yax bu mu war a seeñu joxay ndogal Serigne Bassirou Gueye muy falsifié di jàppaloo ko comploté lii moo indi dossier Sweet Beauté fii dañoo xam ni dossier bi dara ba dara boo la jeex xamu ci xam ne itam ni xale bu jigéen bi waxul dëgg rapport médical bi ñëw na weddi ko mais ñu continuer di ko dooleel ak a jàppale ci ay nar léegi comme que seeni pexe jeex na ñu ne nañu ubbiwaat coow beneen mbir muy test ADN ci mbir moomee nag la ñuy ñëw ak tappale gi ci nekk. li gaay war a xam mooy ci dossier Adji Sarr lenn moo mënoon tax ñu jibal ay wàllum test ADN mooy gannaaw bam ne dañ ko violé ba noppi ñu dem ci gynécologue boobee dëggal ni effectivement dañoo yegg ci kawam bu ñu constaté ni dañoo yegg ci kawam ba noppi ñu relever ci moom ay toqantalu maniyu mbaa leneen lu mel ni deret
tëflit mbaa karawu naq bàyyi ko ci keneen pour ëllëg bu dossier bi laaj ay test ADN. mais ci dossier Adji Sarr lii ñu leen expliquer amu ci. te même bu loolu amoon ab rapport médical ne Adji Sarr sëy nañu ak moom ba médecin bi def ay prélèvement pour éventuellement ay test Ousmane Sonko su ko neexee ni du ma def test ADN man dong ndax ci jour boobu Adji Sarr ay góor ko jël si ci guddi gi dem ak moom te dara wóorul ni kenn ci ñooñee ñoo ko tëddee pour porter le crime bi Ousmane Sonko. mais loolu lépp faux débat la wax ji mooy ci certificat médical bi ànd ak dossier Adji Sarr dañ ne dara luy niroog rapport ndaw si def ko ci waxtu yu mujj sàkku bi mu wax ni dañ koo sàkku dara mu ci itam donte nag ñàkk na ndawam waaye médecin bi nee na loolu ca jamono yi maam la yàgg na du démb du barkaati démb li la rapport bi wax te moo àtte dossier bi depuis daaw ñu waroon cee pare ki ñu tuumaal bu dee ni dafay topp ci yoon mu dem bu mënee jéggale mu baale te yàlla tax. donc bu ñu bàyyee ba tey naan dañuy defal test ADN Ousmane Sonko ay jaaxaani kese la ndax amul beneen élément buñ koy compareel bu joxee deretam rek moo yàqu na. ndax ak état voyou bi ñu jàkkaar lool un président comploteur ay gendarme yu modifié ay PV ay magistrats corrompus yuy créé ay tuuma ñii bu ñu jotee ci ADN Ousmane Sonko seeni propre résultat la ñuy inventé créé ko jiital procureur Amady Diouf mu organiser conférence de presse bu rëy rëy woo média yépp ne effectivement ay traces ADN Ousmane Sonko la ñu fekk ci prélèvement yi ñi defoon daaw ci Adji Sarr te loolu kenn du ci mën dara. kon ñoom ba tey ci seeni tappale la ñu nekk chaque jour ñu indi épisode bu bees ànd ceeg seeni média de propagande ak seeni intellectuels yu malhonnête jàpp ni ñoo gën a muus ñëpp. yooyu nag moo mënatul am Sénégal mbiru test ADN faux débat la pour lëndëmal ak divertir l'opinion. kon taxu selu bi tey loolu la woon ñu leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf.